bismillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yéen ñi di seetaan site internet bii di Xam-Sa-Diine TV ak TV man Cheikh Ndiaye Kamal laa tudd dëkk fii Touba Ngiraaneen ginnaaw taxawaay yu am solo yi ñu fi am ci quartier bii di Touba Ngiraaneen waaye di ko taxaw ci taxawaayu suñu kilifa sëñ Moustapha Mbacke nga xam ne moo jiite quartier bii di Touba Ngiraaneen ñu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu mel ne suñuy taxawaay yëpp moom moo ñuy digal di ñu soññi di ñu ñaanal di ñu yónni ngir ñu amal taxawaay yu am solo yi ci quartier bi kon lu waaye gis ñu di ko def na xam ne ci sëñ bi lañ ko jëlee doog a dem ndax moo ñu dooleel gannaaw loolu it mbënd mi fi jaar ñi sant mbooleem koo xam ne jàppale nga ñu di ci jiital état di ko jaare ci suñu kilifa yi nga xamante ne bi ñooy ONAS leen sant leen gërëm waaye mu mel ne suñu marché bii ñuy wax marché Ngiraaneen nga xam ne ca Sëriñ Saliou Mbacke la doore woon ñu mébatoon ko amaloon ci ay taxawaay amoon ci ay yéene sëñ Cheikh Amadou Lamine Bara Falilou amoon ci ay taxawaay am ci yéene ba ci Cheikh Sidi El Mokhtar ba ci sëñ Mountakha bi mu toogee li mu njëkk santaane mooy ñu baleel ko marché Touba Ngiraaneen ba ñëpp amoon ci ay yaakaar waaye mu mel ne ay tolof rek xam naa moo ko jàpp ba léegi mën a gun cee wax waaye man nag maseesu cee dégg sama kàddu waaye tey jii yëkkati naa sama kàddu ngir lan dama cee am ndigal ci sama kilifa mu xamal ma ne ma marché bi de mosoo cee yëkkati sa kàddu waaye xam nañ ne soo ci yëkkatee sa kàddu suñ borom mën na cee tawfeex kon ñu xam ne man daal engagé wu naa ànd koog mbooleem ku dëkk ci gox bii di Touba Ngiraaneen ànd koog mbooleem koo xamante ne bii sa yitte yëpp mooy yitte Touba dañ xam ne incha allahu rabbi ak copp ko dina ci am ay changement dina ci am ndax xam nañ fi ñu koy jaar xam nañ ni ñuy def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.